yonent yu njëkkee bi ñu laajee yonent bi loo woote dana man maa ngi yonent yu njëkkee la ñu woote de afdalu annaa mina nabiyyiina wal xalbi sahaada an laa ilaaha illallah man de li ma woote ci hadis maa ngi yonent yu njëkkee mooy laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah boobu la njàmb ñëw ne moom laa yeesal indi ma fi lu bees de du lu bees laa ilaaha illallah dafa bees ñu naan njàmb dafa woote lu bees laa ilaaha illallah beesul moom laa ilaaha illallah la joxe moom la joxe ay taalibe baatub laa ilaaha illallah dañ nga daan wax dong sëriñ bi ne am na secret ne jaamu yàlla nekkul feneen fu dul ci baatub laa ilaaha illallah nekkul ci julli nekkul ci or mu nekk wax bu rëy ci baatub laa ilaaha illallah nag ajana bi yàlla ci la nekk ajana yàlla ci la nekk ñu ne ko foofu bindu mu ne Bamba ka wax ci masaalu ko dinaan afdalul aqwaali fil maraami kalimatul shahadati l'islam fa kullu man zakaraha mujtahida madmuna a daxal jannata xatal xasbaka fiha annaha tut an saman jannati rabbina daf ka fita wa annaha bi ismillahi fal haj bi zikriha bila tanaa mu ne baatub laa ilaaha illallah tudd ko doyul da nga tudd sa làmmiñ xam ko sa xel fa sa kër ajana la mu ne ku la dig ajana feneen fu dul tudd loola baatub laa ilaaha xamal la mën mu ne ndax la nee na njëgu ajana daal ñu ci baatub laa ilaaha illallah te alxuraan ko wax laa ilaaha illallah kalimatul haqq miftaaxul jannati lii lañ jàmm jox ay taal yoon jox leen leneen de